Ceddo Murid Sadikh ma bàyyi la nga nuyonteeg suñu kilifa gu tedd gi di sëriñ Abdou Khadre Ba Majalis. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Pape Sidi maa ngi nuyoowaat nuyoo bu yees waaye di ko nuyu sunu gan gu tedd gi nga xam ne sëtub Cheikhul Khadim la. di jëmm ju baax ju tedd joo xam ne mooy sëñ Abdou Khadre Ba ñu gën koo xam ci AKB Majalis muy borom xam-xam bu mag boo xam ne bu ubbeeku la buy wéy di gëstu la waaye nag bu yaatal xam-xam la. ñu dalal ko tey jii nag ci waxtaan woo xam ne dama jàpp ne rek guléet la ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy faral di def di ko jëme ci Cheikhul Khadim léeg-léeg ñu waxtaane dundub sëriñ bi ci ay jaar-jaaram léeg-léeg ñu waxtaane dundub sëriñ bi ci xalimaam léeg-léeg ñu waxtaane kenn ci taalibey sëriñ bi yu mag yi waaye nag sëriñ bi ñëpp xam nañ ne kàllaama wolof la daa làkk daana waxtaan ak ñi mu nekkal donte baat yi daana gàtt daana tënku waaye loolu daana ko def ay nit la dëkkaloon ay nit ñi daan ko ziyaare di wax ak moom mu leen di tontu kon waxtaan woo xam ne rek dafa jëm képp ci Cheikhul Khadim muy waxtaan ak nit dama yaakaar ne mosuñu ko def te loolu nag lu jaadu la nit ñi xam ci wolof lan la sëñ Tuubaa daan wax ndax xalima bi arab la daa làkk waaye làmmiñ wi li ci ëpp moom wolof la daan wax ku fonkoon wolof la woon fonk lool di ci waxtaan ak di ci ubbee ak di ci leeral mbiri yàlla ak mbiri àddina ak lépp loo xam ne taalibe bi war na koo xam wala mu dégg ko wala mu jariñoo ko loolu moo tax mu mel ni tey sunu waxtaan wi dina am solo lool ndax dañ ko tënk ci ab téere boo xam ne mi ngi tudd kàddug Sëriñ Tuubaa kenn ci ñi mu daan waxtaanal muy sëriñ ma Banju Xujja Balla macha allah doonoon koo xam ne ku amuk may la ndax dafa wax ne baat bi ko sëñ bi jëkk a wax ca ba ñuy jëkk gise ci Mbàkke Kajoor ba baat bi mujjee wax ak moom ci njaareem wax na ne lam ca wax ak moom fàttewu ca dara mu am nag doom ju baax ju tedd ju ñuy wax sëñ Modou Rachid Ndiaye daan waxtaan ak waajuram daan fekkee itam ay jataay yoo xam ne waajuram daan na ci waxtaan muy jàpp la sëñ bi daan wax di ko tënk ci ay baat baat bu mu bind rek fàttaliku ca la sëriñ ma Banju Njaay daan waxtaane ñu ngi nuyu njabootam yëpp nag njabootuk sëriñ ma Banju ak njabootuk sëriñ Modou Rachid Njaay waaye di nuyu nag ki nga xam ne ci ak farloom ak bëggam sëriñ Touba moo tax ñu jot ci kàddu yi muy sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke ilimaani jàmm ñi tey ëllëg kon sëñ Abdou Khadre bismillah ñu ngi lay nuyu di la dalal fii ci 2STV jërëjëf sëñ Ceddo macha allah jërëjëf maa ngi lay sant bu baax yow it ci ubbi gu am solo googu dañ koy tàmbalee rek ci li nga xam ne jàpp naa ne warteef la ci murit bu ne rek ñaanal sunu sag bii nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim sunu borom guddal fanam amiin may ko wér amiin mottali naa li ma am ci lislaam yépp ci toolub sëñ Touba defal ko it ñi mu bokkal sëñ Touba ak ñi mu bokkal diine jëpp kilifa yi ci réew mépp rek incha allah di ñaanal sunu nijaay sunu maam yoo xam ne dëddu na fan yi muy sëriñ Moustapha Absa moom sëriñ Modou Awa Balla di ko ñaanal mu dajeek ngërëmul sunu borom fa mu jëm incha allah di ko ñaanal it képp ku jiitu rek ci barkeb sëñ Touba ci barkeb weer wi rawatina mujj gi nga nekk ñu nekk nga xam ne yonente bi nee woon na ak gore la ci sawara kon yàlla ko sunu borom defal way dawli yëpp di jagleel nuyoo bu baax kilifa kër gi di ko jaarale ci sunu mbokkum taalibe sëñ Pape Sidi ak sunu mbokki taalibe yi ñu bokkal plateau bi ak sama sëriñ bi ci sama wetu ndeyjoor di la jagleel am nuyoo yow it sëriñ Murid Sadikh bu baax a baax a baax ni nga ko waxee rek daanaka dugg naa ci biir kon ci li nga xam ne moo nu fi indi weesuwut yaatal njàngalem Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy lislaam rek ni ko sëñ Pape Sidi waxee waaye lislaam joo xam ne it lislaam ju ñu jege lay doon ci sunu làkk ñëpp xam lu mu doon Cheikh Mouhamadul Moustapha moom nga tudd nga xam ne liggéey bii ñuy def yëpp yàlla dogal na ci ak farloom ak bëgg sëñ Touba ni nga ko waxee ci la jaare ba ñu mën cee jot ñun ñëpp muy liggéey bu am solo lool boo xam ne gis lu ko gën a wér
lu jugee ci Serigne Touba ci benn chaîne de transmission bu gàtt jafe na lool waaye doon nit loo xam ne ñu bari umpale nañ ko nga xam ne daanaka boo melut ne sëñ Ceddo doon ko mën a lu ñutu ay mbir rek mën ngaa bañ a xam sax lu mu man nga ne murid yu baree bari boo leen laajoon xëy na duñ ko masa sax dégg wala duñ ko xam kon loolu ki nga xam ne moo ñu ko jegeel ba ñu jot ci mooy sëñ Moustapha moomu nga tudd ak sëñ Mouhamadou Rachid moomu yàlla na ko yàlla dolli gërëm moom it amiin yaa rabbi ak sëriñ ma bàññi mi nga xam ne it def na révolution bu am solo ndax ko xam société Afrique ak Sénégal ak wolof ni nga xamee ne xëy na ñu baree bare ci ñoom bokkut ci seen aada daan bind ak yu baree bari moom mu amoon farlu goo xam ne fexe woon na ba lépp lu mu fekkee Cheikhul Khadim wax ko wala lépp lu ko Cheikhul Khadim wax mu seet nu mu ko bàyyee xel wala nu mu ko karmatee ba tey jii ñu toog fii di ko waxtaane nga xam ne loo xam ne wax ju ëpp ay téeméeri at waaye ba nëga nit ñu mën koo jariñoo fi ñu toll nii kon loolu moom it ñu ngi koy ñaanal moom it suñu borom defal ko ci ngërëm Cheikhul Khadim tamit mi nga xam ne moom la doon liggéeyal dolli ko ngërëm ca liggéey bu am solo boobu te mu doon loo xam ne it lépp lu fi génn mu doon lu ñuy jariñoo doon njariñul jullit ñëpp waaye doon njariñul sax man nga ne mbindeef yëpp insha allah ndax Cheikhul Khadim moom njariñul mbindeef yëpp la woon rek ñëpp macha allah insha allah jërëjëf Ceddo dafa mel ne nooy gën di gëstoo Cheikhul Khadim di gën di am wegeel ci der bu ñuul bi nga bokk ak moom ndax plus on avance sur les recherches concernant l'histoire de ce pays, la civilisation, la négritude. L'exemple la plus patente, c'est Cheikh Anta Diop, homonyme de Cheikh Anta Gawane, qui fut l'un des cheikhs les plus dévoués à la tâche et disciple de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. noo koy gën di gëstoo rek. di gën a am wegeel ci sa bopp. te loolu dafay tegtale ne. xeebuwul woon. te it amul woon li ñuy wax colonisation yi nga xam ne ñoom ñooy colonisation passive ak colonisation de force ou de gré mooy bu tubaab yeeg bopp arab yi yóbbuwut ko daana jëfandikoo làkk woo waaye taxut ko woon mu fàtte li mu amoon ci culture am te mu bokk ko mboolem waa réew mi muy làkk wolof ci loolu la ñu bëgg a dugg waaw foo jaar yoon ñaari nit buñ gisee lu ñuy jëkk def nuyu kon bismillah waxtaan wi dana neex sëñ Jili am nuyoo nu ko lu sëñ bi wax ni moom lay tekkee. ok jërëjëf kon xam naa ni nga ko defee ci présentation bu am solo ci téere bi rek mën naa ko ubbi kon tàmbale ci waaw ni ko sëñ Ceddo waxee téere la boo xam ne rek sëriñ bee ko wax man nga ne lépp li ci nekk lépp waxi sëriñ bi la te ci wolof la ko wax te ni mu ko waxee ay nit bu ñu dajee la ñuy njëkk a def mooy nuyoo waaye sëriñ bi da doon koo xam ne léppam da dégg jaamu yàlla lépp rek maanaam ba ci jëfi aada yi sax ak jaamu yàlla la ci moom bu ma ko doon misaal dama naan bu doon nelaw sax nelaw yi ay may yi sunu borom wala tuyaaba yu baree bari la ci am naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu donc moom dafa bëgg nit ki lépp lu muy def rek ci àdduna loola doon lu koy jural ngërëmul sunu borom kon moo tax foofu la ñuy tàmbalee bu dee ci nuyoo Cheikhul Khadim dafa waxoon ne nuyoo ñeenti baat la asalaamaaleykum waaleykum salaam mbaa jàmm nga am jàmm rek nee na ñeenti baat yooyu kese la mu daan ne ki ngay nuyu bi nga koy nuyu bi nga ne ko asalaamaaleykum daa mel na da nga ne ko mbaa yaa ngi ci ndigal bi mu la tontoo ne la waaleykum salaam dane la waaw maa ngi ci ndigal nga ne ko kon di nga am jàmm bi nga ko nee mbaa jàmm rek mu ne booba daa mel ne da nga ne ko mbaa laaloo dara lu ñuy tere mu ne la daa da mbaa jàmm nga am bi nga ko nee mbaa jàmm nga am daa mel na da nga ne ko mbaa laaloo dara lu ñuy tere mu ne la jàmm rek ne la déedéet laalu ma dara lu ñuy tere nga ne ko kon di nga am mucc kon di nga am jàmm di nga am mucc léegi sëriñ bi daal ne nag su ngeen waxee ñeenti baat yooyu ba noppi ka gën a xam moroom ja borom ba na ko ca jëmale te bu leen fa wax lenn luy sànk ak dund leer na ñaari jullit yoo xam ne dañoo ñëw ci kaw suuf ñoom ñaari ñëpp xam nañ ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni sàkkuma nit ak jinne lu dul ngir ñu may jaamu kon sama intérêt la nga di ma fàttali yàlla yow sa intérêt la ma di la fàttali yàlla te jàmm sëñ Tuubaa da daan wax ne mooy jaamu yàlla macha allah kon moo tax bu ma la ne asalaamualeykum dama laa fàttali ne mbaa yaa ngi ci ndigalu yàlla yi
nga ne ma wa aleykum salaam mooy waaw maa ngi ci ndigali yàlla yi man la mbaa jàmm nga am mooy mbaa laaloo dara lu ñuy tere ndax ku bëgg jàmm doo laal lu ñuy tere nga ne ma jàmm rek mooy déedéet laalu ma dara lu ñuy tere man la kon di nga am jàmm nee na ñeenti baat yi nag buñ ko waxantee ba noppi maag yow am na ku ci gën a xam moroomam boroomam am na ku ci gën a xam yàlla waaw am na ku ci gën a xam yàlla kookii nag nee na jël responsabilité yóbbu moroom ma ca boroomam te bañ faa wax luy sànkuk dund waaw nee na nag diggante boobu nga xam ne kenn ki jël na moroomam di ko yóbbu ci boroomam nee na diggante boobu bu leen fa wax dara luy sànk ab jullit luy sànk ab jullit mooy jëw mooy wax lu du dëgg mooy nangam ak nangam ak nangam yooyu nga xam ne bu génnee ci làmmiñ day jural jullit bàkkaar kon loolu mooy ab nuyoo Pape Sidi am na hadis bu yonent bi di wax ne ad-dunya sijnul mu'minin wa jannatul kaafir nee na adduna kaso la ci ëpp jullit waaye aljanna la ci yéefar léegi nag mu daal di wax mag ñi mu toogaloon ne loolu nu ngeen koy firee masha Allah waaw nee na bi ñu nakkalee mu ne wax leen rek ni ngeen ko xamee ñu ne dañu ne ad-dunya addina sijnul mu'minin kaso la cib jullit wa jannatul kaafir waaye di aljanna cib yéefar léegi nag la ca sëñ tubaay teg mooy firi ba nga xam ne moom la bëgg jullit bu ne dégg ko waaw jërëjëf sëñ Ceddo waaw mel na ne kii bi am na solo lool ubbi gi ak ni nga koy indee ci buntu yi kon loolu mu wax noonu la demee sëriñ bi lépp lu mu doon rek da ciy indi am njàngale ba ci aaya alquran yi aaya bu ci nekk boo xoolee na mu koy tafsiree day wuuteeg lool ci liñ xam loolu yi da koo def ci xadis yi kon xadis bi yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam li yonent bi wax mooy àdduna kaso la cib jullit di àjjana ci ab yéefar maanaam jullit bi nga xam ne dafa am yu ko tënk mënta topp bakkanam mënta mooy yàlla mënta def yu baree bare yi nga xam ne bànneexi àdduna la donc dafa mel ne ku nekk ci prison ki nga xam ne nag amul kilifa dara tënk ko lu ko neex def ci àdduna day mel ne mi ngi ci àjjana dëgg la sëñ bi nag daal di laaj ne leen loolu nu ngeen koy déggee ñu waxee ko nii ko sëñ Ceddo waxee ne ko moom de mooy dañoo nakk-nakkal sax nee na sëñ bi insisté ne leen wax leen rek ñu wax nañ ko déggee xamal ko ne mooy àjjana yéefar di kaso cib jullit sëñ bi daal ne leen ana nu mu doonee kaso cib jullit ndax daf leen a njëkk a wax ne su ngeen ko jàppee noonu rek de dana woyof ana nu mu doonee kaso cib jullit nee na ñu ne teg sëñ bi ne leen jullit day koo xam ne àjjana mooy këram koo xam ne àjjana mooy sa kër nag lépp lu la tee dem ci àjjana jooju day mel ne kaso ci yow yéefar it fa ca des day këram sawara sëñ bi sax léeg-léeg lu baree bari daaw tudd baat da koy junj rek fa ca des day këram koo xam ne nag foofa mooy sa kër lépp lu la ca tee dem lu ne loola mi ngi mel ne àjjana ci yow mu daal di ne jullit boobu yi nag nga xam ne dafa mel ne ku nekk ci kaso mooy tooñ goo xam ne sunu maam aadama daf koo defoon ba sabab sunu wàcc ci kaw suuf waaw ma ngoo mu ne jullit boobu nga xam ne rek dafa nekk ci biir kaso bi bu mu yaafus jàpp ne dafay war a toog rek di sàggan wala di tooñaat geneen tooñ loolu su ko defee la ko cay fekk mooy danañu ko yóbbu ci beneen kaso bu gën a kawe daal ne loolu tubaab bi sax sàkk nañ ko c'est aller au trou waaw loolu mooy garde à vue bi ñuy soog a jàpp nit ki ab diggante la waaye ginnaaw bi day am feneen fu mu kii mu ne kon jullit bi bu nekkee ci prison bi di tooñaat moroomi prisonnier mi fi nekkal wala di tooñ ki ko dugal ci kaso bi nee na la mu koy yóbbee mooy dem ci beneen kaso bu gën a kawe daal ne tubaab bi sax sàkk nañ loola mu ne ana nu muy def mooy day fexe ba du fi tooñaange ak tooñ du fi tooñ tamit boroomam du fi tooñ ay moroomam su ko defee bu ëllëgee ñu mën koo yóbbu nag te fa nga xam ne mooy këram mu yomb ci moom waaye nag su fi nekkee ci biir kaso bi nag di tooñ boroomam bi ko fi dugaloon mbaa muy tooñ moroomam yi mu fi nekkal mel ne ku rëcc wut maanaam li ko fi dugaloon su génnee dina am beneen kaso boo xam ne kaso boobu mooy ba gën a kawe kon wolof du xeet woo xam ne nit ñi dañ koy kañoo ka fëgg seenu dënn baa muy xalpulaar foofu sëñ Pape Sidi li ñu ci mën a xamee rek mooy nit ki fonk boppam fonk aw làkkam di kii ci identité am moo xam wolof la ni nga ko waxee moo xam pël la wala tukkulóor la wala leneen lum wala séeréer wala lu mu mën a doon li am solo rek mooy yow nga xam yaay kan wa fi anfusikum afalaa tubsiruun loolu lañu sunu borom wax donc identité de l'être dafa am solo ci nit ki fi ma koy daaneel rek mooy dafa am bis muy wax
daal ne mi ngi ci téere bi daal ne ku bon dafa ragal ku baax ndax xàpp ku baax daa seexlu ku bon ndax xëpp am benn naaru gànnaar bu ne ko Cheikh maa maanaa xëpp wa xàpp sëñ bi ne ko loolu sunul maxaarij la ku nàmpul làkk wi mën nga koo bañ a xam maanaam boobu sëñ bi da doon wax ne nit ku baax wala boog nit ku bon day ragal nit ku baax ndax xàpp mooy effet bi nga xam ne moom la jaasi di def soo ko dóoree boo dóoroon jaasi mu ne teg noonu muy def loolu mooy xapp mu ne nag nit ku bon day ragal nit ku baax ndax day bañ mu xapp ko sayful xaq jaasi yi dëgg waaye nit ku baax tamit noonu lay seexloo ko bon li tax mu koy seexlu mooy daf koy seexlu ngir xëpp mooy day bañ nit ku bon ki xëpp ko lu bonam li mu yor donc moo tax ku baax ak ku bon yépp ñoom ñaar dañuy mooy tonte te ni muy amee xàpp ak xëpp amagul xupp waaw masha Allah léegi nag am naar benn Mauritanien bu ko doon laaj loolu diggante xëpp ak xàpp ndax moom naar la daal déggul làkk ma ngoog sëñ bi di ko xamal ne loolu moom suñu technique de kii la communication la ma ngoog ko ok masha Allah jullit akub yéefar jullit sun borom moo ko dig aljanna yéefar mu dig ko safara léegi nag am na ci fu sëriñ ma bànju melee ni daal day laaj sëriñ bi ne ko ndax maanaam lakkub yéefar daal xam nga dugal nit safara yow woyoful ci yow léegi nag loolu la ko doon laaj loolu nan la mel ci yàlla daal fab ab yéefar lakk ko nan la mel ci yàlla am na sew-sew de waaw ma ngoog loolu nee ñu sëriñ bi dafa wax ne ab jullit ak ko bi yéefar dañoo mel ne ñaari yat mooy ñaari bant rek ñaari yat yoo xam ne ñoo bokk genn garab guñ leen dagge fekk booba ki doon dagg yat wi moom wenn yat rek la soxla woon ci garab gi waaye ba mu demee far tollanti ko maanaam far mu wut ñaar léegi nag bi mu ñëwee ba ci kër gi yat wi nga xam ne moom la soxla woon bant bi mu soxla woon muy bant bu tooy daf koo jël wut paakaam di ko xet di ko yat di ko defar ba nga xam ne mel na mu bëgg mu jël ko weer ko ci naaj wi maanaam jël ko weer ko ci naaj wi nga xam ne woowu la soxla woon teg ko ci naaj wi wékk ko ci barab mooy yat wi nga xam ne moom la soxla woon mu wéetu ko ci barab weneen yat wi nga xam ne nag soxlawu ko woon mais daf koo daggaale woon kese mu ne booba moom sëñ bi daf ko maanaam ki dagg ñaari yat yi dafa jël booba sànni ko foofa rek bàyyi ko foofa amu ci soxla léegi nag yat wi nga xam ne moom la dencoon ci barab nee na dina jekk-jekk ba mu yàgg ñëw fuglu ko seetu ko maanaam xool ba xam fu mu toll nee na su xoolee bu gisee ci moom luy nuru dëng ak yooyu dana mel ne lu koy jubbanteeg yu mel noonu nee na jubbanti googu mooy nattu yi dal jullit bi ci kaw suuf léegi nag weneen yat wee nga xam ne moom daf koo tollanti woon rek loolu moom day dem ba saa su ko neexee rek mu jafalee ko ab xalam ab taalam daal ne lakkub yéefar noonu la woyefee ci suñ borom donc kon diggante boobu ñaar ñooñu mu ne nag jullit boobu nga xam ne mooy yat wi mu sopp ba def ko noonu yi léeg-léeg mu jekk ba mu yàgg mu xool ko ba xam ndax ma nga fa mu ko bàyyi woon wala déet bu ko seetee ba gis te lu cay niru as ndëng-ndëng dana ko ne niij ngir jubbanti ko daan ne loolu mooy nattu yi dal ab jullit ci kaw suuf borom bant bi mooy yàlla bant bi mooy yàlla bant bi mooy nit ñi mooy jullit bi léegi ñaari bant yi benn bi mooy jullit benn bi mooy yéefar léegi bee nga xam ne mooy bantub jullit nee na moom la soxla woon ba mu ca defee lam cee def ba noppi nag ba teg ko fa mu ko bëgg a teg bee moom daf koo jëlaale woon noonu rek wacc ko noonu rek léegi bee moom heure bu ko neexee xambee ko aw sawara mën na ko tàngalee café rek xam nga léeg-léeg nga dégg ñu naan tawul nañ tuub nañ nangam ñu naan pourtant Europe day taw tout le temps nangam ak nangam ab yéefar yàlla da koo boyal rek wàcc ko noonu amut ci mel ni rek fas yéenewu ko isaab ci dara da ko wàcc noonu rek jullit bi nag saa bu defee lu mu war a def suñ borom teg ko nattu ngir delloo ko ci njub loolu rek la ci jublu nattu yi muy teg ab jullit da koo bëgg a telloo ci njub yéefar gi nag yow mi ko gis jàpp ne lu bon li muy def da koo jig daa am bis bu ko yàllay xaaree bis boobu bu ñëwee mu fab def ci taalam rek ni nga xam ne waa ji noonu la xabbee matt mi ndax mu soo di boyal xam ba matt mi am ci sentiment pédagogie boobu intéressant voilà beneen bi ci topp yéene ak tuub ok waaw yéene
yéene waaw bu ma bëggee jàpp moom faw ma am yéene ji d'abord. intention lépp looy def rek. kon Serigne Touba dafa waxoon ne. li yàlla may doomu aadama. yaara ci gën maanaam ñaar ñoo ci gën. mooy yéene ak tuub. nee na ñaar li yàlla may nit doomu aadama yépp ñaar yooyu mooy di ci gën yéene ak tuub. daal ne ana nuñ ci gëne sëñ bi da daan def loolu da daan aborder benn sujet ba pare def question. ana nuñ ci gëne. en général it bu ko masaane def lu ci bari mag ñi duñ tontu. ndax dañuy bañ a wax yàq waxtaan wi. ndax sëñ Tuubaa ku naqari woon a waxal la. moo tax bu masaana wax léeg-léeg am na ci ñi ko xam ñoo xam ne dañ daan njëkkantu tontu. ku mel ne sëñ Masamba. ku mel ne sëñ Mabànji mii. ku mel ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñu mel ne moom. kon sëñ bi bi mu waxee loolu ne li yàlla may doomu aadama yéene ak tuub ñoo ci gën daal ne ana nuñ ci gënee. mu ne niñ ci gënee mooy li yàlla digle lépp ci lu baax benn jaam mënu koo matal. waaye boo ca defee la nga man la nga mënul nga yéene ko. li nga yéene day mel ne loo def ñu fay la ko. li yàlla tere lépp tamit benn jaam mënu koo bàyyi ba mu jeex waaye boo bàyyee la nga man la nga mënut nga tuub ko la nga xam ne jot nga cee juum boo nga tuub ko. lu ñu tuub mooy lu ñu far lu ñu tuub moom lu ñu defut ñooyam. leer na. macha allah leer na naa ñëw. c'est très intéressant. l'intention. waaw soo yéenee jëf ju baax. def la nga man ba fa sa kàttan yam. yéene ji nga yéene woon defee ko ni ko yàlla bëggee. yéene jooju la yàlla di booleel ak la nga jëf fay la ko. boo yéenee rek dañ lay fay. xam nga yonent bi dane ba pare def la nga mën. yonent bi dane innamal a'maalu binniyaat. maanaam action yi ngay def yépp. waaw mi ngi valable ci li nga yéene. nit mën naa julli ba noppi julli nga du ci am dara. parce que yéene ja baaxut. yow mën ngaa toog fii am yéene yi. ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ëllëg suñ borom fay la yool boobu te da nga ko yéene woon rek. loolu moo tax mu ne li yàlla yi defal nit ki ñaar yooyu gën yéene ak tuub. njuumte yi nga def da nga koy tuub buñ ko tuubee nekkatu fa. li nga mënta def nga yéene ko. ñu fay la ko ci biir. waaye tuub gi nag day fekkit li mu wax d'abord. li nga mën a bàyyi yépp nga bàyyi ko. waaw kay ndax am nga kàttanu bàyyi ko. nangam baaxul nga ba ko nangam baaxul nga ba ko. am na loo xam nag da nga cee am nattu amagoo kàttanu bàyyi ko mais saa boo ko defee tuub ko. comme yee bàyyi woon nga ko ndax sa kàttan àgg na ci lii à force nga koy tuub day dootuñ ko bind. Ceddo. waaw dafa am lu ma seetlu ci yoonu murit. boo màggee ngay ubbi say gët di xool da ngay seet bu ñuy wax sëñ Bamba la ñuy wax. saa mbay dànq jóob maanaam day wolofe daal day loolu day neex sa xol bi da ngay toog ba mu yàgg nga ni waaw amuñ benn complexe rek ci làkk wi ni làkk. te loolu c'est très important. de savoir ce que le cheikh lui-même a dit sur la langue wolof. te daf ñuy utaleeg am na sama benn mbokku malien bu ma doon seetaan démb mu ne même le mot hajj ça veut dire étranger on ne peut pas être étranger dans son pays. te dafay wane ne ñun dañuy jaawale làkku arab ak culture arabe ak diine l'islam et c'est diamétralement opposé te loolu lu bëri dañ ciy nekk mais moo tax yii jotaay waxtaane ko c'est très important lu mel ni jëw lu xew la ci sunu jamono waaw sëñ bi da cee wax waaw jëw moo xam ab jullit la wala ab yéefar masha Allah waaw kay def ne jëw ab jullit wala jëw ab yéefar waaw mooy 5e viatique bi waaw léegi boobu nee na sëñ ba bànj mi nettali mu ne Sëriñ Tuubaa mas na leen a fekk ñu toog di waxtaan bi mu leen nuyoo ba noppi dana leen na ngeen def mbaa nekku leen di walaan seen dàgga mbaa ngeen di ko lakk dàgga mooy fi ngay denc sab dund ma ngoog bi mu leen ko laajee ñu ne tekk kenn tontuwut sëriñ bi ne leen walaan sa dàgga mooy jëw ab jullit lakk sa dàgg mooy jëw ab yéefar walaan mooy comme dàgg ji boo ci defee sab dund ba noppi fekk ndeke am na lu fa jaar ronqi ko ba mu jeex yow nga ñëw am yaakaar fekk ko fa dara donc mu ne leen walaan sa dàgg mooy jëw ab jullit lakk sa dàgg nag mooy jëw ab yéefar maanaam ab yéefar boo ko dee jëw day mel na kon sa dàgg ji yëpp rek lakk na ba amatoo loo dundee nee ñu bi sëñ bi waxee loolu dane ndax jullit bi moom boo ko dee jëw dañuy jël sa lu baax lépp di ko jox
daan ne waaye yéefar bi nag soo ko dee jëw ginnaaw yéefar amut lu baax dañuy jël lu bonam lépp di la ko jox musiba ngoog waay. bi sëñ bi waxee loolu nag ci la ko sëñ Massamba Diop Sam ne ko foofu de am nañ fi mbett ndax dañoo jàppoon ne jëw bi yéefar amut bàkkaar ayut dara newu ci nee na bi mu ko waxee sëñ bi ne ko mos leen jàkkaarloo bi loolu xam naa sëñ Thierno dina wax li nga ko bëgg a jëwee jàkkaarloo leen nga wax ko daal ba xam lu la ciy fekk kolop maa ngi lay xaar ba ma gis la tooñ ak fayu tamit lu bari la ci suñu jamono macha allah tooñ ak fayu ak wuññente sutura boobu sëriñ bi dafa wax ne tere naa leen tooñ bu baax noonu it laa leen di teree fayu ndax boo dul tooñ doo fayu yaa ngi mel ne ku nekk ci biir sange su amul bunt sange mooy forteresse mu ne kon yaa ngi mel ne ci biir sange su amul bunt maanaam forteresse boo xam ne amul benn port amul fenn port benn ussi waaw amul benn ussi nee na sëñ bi daan ne kon su boobaa kenn du am fu mu la jaar nee na waaye saa yoo tàmbalee fayu nag sàqi nga ab bunt daldi ne li tax ma leen di digal ngeen moytu tooñ ak fayu mooy dama cee jaar ba jàll mooy man dama mos ñu tooñ ma muñ sunu borom fay ma fayul ma maanaam dafa mos ñu tooñ ko mu muñ mu leer ñëpp yàlla fay ko muñ gi fayul ko tooñ gi moo tax mu ne dama mos ñu tooñ ma muñ sunu borom fay ma fayul ma loolu moo tax ma leen koy digal tul waaw mooy li nga xam ne ku la jam du dugg waaw sëñ bi da cee wax waaw waaye livre bi moom jar naa am di waaw boobu nee na waaw loolu la ñuy terminer waa association Outy Ganaar bismillah tul gi waa kay mu ne daa am bis ak suba teel sëriñ Touba xëy si leen maanaam jóge ca jàkka ja sëñ bi da daan def bu jullee jóge ci jàkka ja day dellu këram waaye nee na bii nag dafa wëlbati ko ñëw jaar ca daara ja fekk leen fa nee na bi mu agsee rek dafa daal di nuyoo daal ne asalaamaaleykum nee na ñu daal di nee na ñoom ñëpp bi ñu déggee kàddoom ñu xaw a ñu tiit ndax xëy na foowuñ ko fa woon biñ génnee di nuyoo sëñ bi ne leen mbaadu da ngeen a biddanti ñu ne ko ah déedéet de Mbàkke sëñ bi ne leen biddanti de ku bëgg wërsëg du ko def ndax damaa yoroon tul ju baax ju ma leen bëgg a jox xam ngeen tul ñu ne ko waaw mu ne leen luy tul ñu ne ko mooy der bu dëgër sëñ bi ne leen kon di yéen xam ngeen ko bëgg ngeen ko ñu ne ko waaw bëgg nañ ko kay mu ne leen ndaw daana ko bëgg de man nag damaa yoroon tul ju baax sëñ Bànji nee na bi sëñ bi waxee loolu dañoo jàppoon ne day wax luñ bind jox leen mbaa mu bind dara jox leen waaye nee na sëñ bi daal di àgg suuf daal di def ay tomb daan ne tomb bu njëkk mu ne leen bul def kenn lu bon waaw bul yéene kenn lu bon mooy bu njëkk bi ñaareel bi mu ne leen bul wax kenn lu bon ñetteelu tomb bi mu ne leen bul def kenn lu bon soo ko defee lépp lu la waay yéene mbaa mu wax la ko mbaa mu def la ko ca moom lay dellu tul jaa ngi noonu allahu akbar te tul jooju du toj déedéet te tul yii boo duggee armeel mu toj bii dee gën a wóor moom bii dee gën a wóor bul yéene kenn lu bon bul def kenn lu bon bul wax kenn lu bon bul wax kenn lu bon su ko defee lu la waay yéene mbaa mu def wala mu def la ko mbaa mu wax la ko ca waaja rek léegi kon ma daaneele bii rek bii mooy 11e viatique bi boobu sëñ bi da ci doon wax charte dencante maanaam sëy mariage wax am na ci yu bari nag ci biir sax boo duggee ci biir boobu sëñ Tuubaa dane su ngeen demee bay bëgg a boole ñaari way dencante lu ngeen gaawtu sama ndigal mooy na ca ñetti charte daje ñett daa ànd bëggante góor ga tane jigéen gi daa ànd bëggante góor ga tane jigéen ja mu ne bu ngeen yàkkamtee nag ba bàyyi benn ci charte yooyu ma leen wax loolu day indi ab jëwante te jëwante day naqaril ab ànd bi mu waxee lii ba noppi nag daal di toogaat ab diir daal di ne leen su ngeen demee nag ba dajale ñetti charte yooyu da jafe ci yéen benn ba ngeen di bàyyi moom bu mu doon bu mujj bi mooy góor tane jigéen ndax àdduna daa mel ne néeg bu lëndëm jigéen mel ne gumba gu nekk ci biir soo ko boolee gumba gu mel ne moom rek dara lu leer du fa am moo tax lu ngeen di bàyyi moom na góor gi tane jigéen gi ndax soo ko boolee ku ko tanewul day mel ni ñaari gumba ci biir boole nga ñaari gumba ci biir néeg dara du leer lu leer dafa dul am dara lu leer dafa dul am la nekk ci téere bi yëpp mënuñu ko yàq ci émission bi léegi bu ko nit bëggee am nag waaw jàpp ne na lool
am na librairie boo xam ne man maa fa nekk di ko jaay. ci Nord Foire. Nord Foire. ci wetu terminus 34 bi. soo demee fii ci Masaalikul Jinaan it sëñ Jiili Buso moom it dina koy wecc incha allah. benn numéro boo xam ne ku nekk bitim réew bëggoon a yebal ay rakkam wala ay bokkam pour ñu utal ko ci. ndax lii kat ku ne war na koo mën a faggu ba xam Serigne Touba li mu wax ci wolof. te muy jàngale yoo xam ne bu ci nekk buntu la bu am njariñ. incha allah waaw. rawatina ci murid. ok soo ban numéro. 77 650 36 12. 77 sama numéro rek 650 650 36 12 36 12 12. baamu ko nii nekk télé bi di jël seen téléphone tey déverrouillé. 77. 650 650. 36 36 12 12. na ko ñi jot toog ci télé bi fi mu ne nii bind ko ci commentaire yi comme ça bu ko kenn wute. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. dañuy jeexaleeg ay kaddu yu bëy rek. yoo xam ne moom la ñuy jeexalee Thierno maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di la jox rendez-vous demain. ndax waxtaan wi nu war a waxtaan am na solo. xam naa ni ñun waa Yëmbal moom suba la ñuy julli. waaw xanaa li mu mujj wax rek. ndax yàlla moom mooy lépp. nee na kuy wut yàlla. na def mbindeef yëpp nii ñoom dañoo faatu moom rek muy dund. su ko defee duñ ko yàqal dara. du leen yàqal dara. wala boog mu def boppam ni ku faatu ñëpp di dund. te xam ngeen ne ku faatu moom mënta yàqal kuy dund dara. macha allah waaw jërëjëf. Habib MVP wax Fanico. Fanico maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Diagana Style comme d'habitude avec Bamba Broderie Bàcc si la ñoom Afro Chic. Ils m'ont accompagné tout au long du mois de Ramadan. Ils ne se sont pas fatigués. Serigne Abdou Khadre Ba Majalis. yow it ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. ci li nga ñu xamal ci Serigne Touba te nu réere ko woon mbir. ñàkk xam-xam moom waru fee amati ci réew mi ndax. li nit ñi xam ñu ngi koy génne di ko def ci ay téere. ñi ko bëgg a jàng di ko jàng. sa benn xarit nee na ma comment tu fais pour connaître tous les marabouts avec leur nom ma ne ko comment tu fais pour connaître les remplaçants de Barça moi je les connais pas ku nekk ak li lay yitteel àdduna noonu la. ñu ngi lay sant bu baax ca doomu Murid Sadiq yow it ba ëllëg ak jàmm. macha allah kon sëriñ bi sëriñ Mor Kayre Ndiaye yow ak sa waa ji ngeen bokk àndandoo benn rek ñu yëkkatee ko jotaay bi. waltuf bina wa xawina wa kun lana wa ablana husnal xitaami rabbana waltuf bina wa xawina wa kun lana wa ablana husnal xitaami rabbana waltuf bina wa xawina wa kun lana wa ablana husnal xitaami rabbana lam yabdu mislul mustafa muhammadi sirran wa jahran fil baraya samadi madalana al islam wal kufra ma wa binazi'atin li kullin sama yaquudu bisaa'iri wal baatini man ataa lillahi fi kulli zaman. Madina mooy barab Yonent. Touba Ameublement, nous vendons ce que nous fabriquons. Nous fabriquons ce que nous vendons. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا